tabarakallahu waxoon naa la maa ngi ñëw ak yow ci wasaaya cheikhina tijaan yi nga xam ne cheikhu tijaan moo ko dénkaane. lii dañ ko koy laaj, lii da koy bind ay taalibeem mu nekk ndénkaane yoo xam ne xëyoon na sax ñi bind ko ci ndoxam wurus ngir fooraay gi. ndénkaane ye yëpp nag cheikh na tijaani ci wisar la ko def. boo demee ci jawaahirul maani da nga ko ca fekk, boo demee ci jaami ibnu mishri da nga ko ca fekk, boo demee ci aljaysu da nga ko ca fekk, boo demee ci rimaax bu cheikh omarul fuuti da nga ko ci fekk. waaye xutbu bu yàlla bu màgg bi maam Khalifa Niass borom xam-xam yi moo jël ndénkaane yëpp def ko ay way, jëlee ko ci nasru yóbbu ko ci nazmu. bam ko defaree yónnee ko Seydi Sukayruj. Seydi Sukayruj da ko rafetlu kontaan ca lool ba mujj dugal ko ci téeréem bu ñuy tuddee raf'un niqaab ba'da kasfil xijaab ca xaajam ñeenteel ba. boo demee da nga ko ca fekk. moom rek nga fay fekk ci wayu nit ku ñuul ñi dugal ko ca ngir xam-xamam bu yaatu bu tinkeeku bi ci wàllu yër ak ci wàllu yëg. loolu la ko yàlla defal. keroog ba mu ko yónnee Seydina Sukayruj, Seydi Sukayruj ba mu koy dugal ci téere ba dafa wax ne wa qad wajjaha ilayya waladu ruuxi wa samratu fuaadi as-saadiqu fi lmahabba walmawadda as-sayidu alxaaji Muhammad ibnu alxaaji Abdillahi alkawlaxi as-sudaani as-senegali urjusatan latifatan ishtamalat ala nazmi hadihi alwasaaya yaqsudu ridallahi anhu. Seydi Sukayruj mu ne sama doomi rooxu di meññetam sama xol di ko dëgg ci cofeel di sang bu tedd ba di alxaaji Muhammad Khalifa di doomu alxaaji Abdallahi Niass Kawlax di dëkkam muy askani ko ci nit ñu ñuul ñi dëkk réew mu ñu tuddee Sénégal. yónnee na ma ay rajas yu yéeme yu làmboo nose ndénkaane cheikh na tijaan yi. bi ma ko xoolee rafetaay ga yéeme na, baaxaay ga yéeme na, kawe na xam-xam ba kawe na. ma ne daal lii dama koy dugal ci téere bi di raf'un niqaab ba'di kashfil hijab. lu tax ma def ko wali itmaamil faida, loolu tax ma def ko ngir bëgg rek njëriñ la nekk loo xam ne day matale ci ñëpp man koo jëriñ. moo tax boo demee ci raf'un niqaab ba'da kashfil hijab aman talaqa ma'a cheikh tijaani min al ashab da nga ko ca fekk ci xaajab ñeenteel ba. Seydi Sukayruj dugal ko ca. su ko defee kon rajas la yu ama am solo, làmboona ay ndénkaane yu dëppook jamono yoo xam ne képp ku ko jëfandikoo sa diine dana leer, sa pas-pas dana sell. boo ko jëfandikoo boo deexee dem aljana, ndax lépp lu yóbbu nit aljana rek moo ca nekk. maam Khalifa ubbee ko ne qaalal faqirul jolofiyu muhtada alkawlaxiyul ahmadiyu sanada muhammadun salilu abdillahi najlu muhammadi saril awaahi. mu ne qaala wax na alfaqiru aji haajooja jëm ci yërmande yàlla soxlawut daraay kenn waaye lépp yàlla la soxla. al jolofi mooy ko jug jolof ga ci cosaan, fala baayam ak maamam bàyyee kooxoon. moo tax mu ne al jolofiyu muxtada ci cosaan, muxtadan ci dat. al kawlaqiyu mooy ko jug kawlax ka ci robuwaay madd fanan, waaye tamit nekk madd fanu walidihi
al ahmadu yu mooy ko jug ahmad ci tariqa moo tax mu ne al ahmadu yu mooy ko jug ahmad sanadan ci wéeruwaay booy xool sanadam mi ngi bokk ci tariqa Cheikh na Tidiane yi kon présenté wu na meloom présenté na cosaanam présenté na mujjëm présenté na timit sulukam tabaarakallaahu muy tariqaam ñu ne ko yaay kan mu ne Muhammad la tudd dëppoog Seyduna Muhammad ci tur baayam dëppoog baayi yonantu bi ci tur muy Cheikh Abdallah yaayam dëppoog yaayu yonantu bi ci tur muy Sayyidatuna Amina moo tax mu ne sallilu abdillahi mooy doomi alaaji Abdoulaye Ñas ja alaaji Abdoulaye Ñas mooma nag najlu muhammadin mooy doomi Muhammad mu man alquran mooma sëri al awaayi kay dellu kon ci yàlla kon kooku mooy doomi alaaji Abdoulaye Ñas di doomi alaaji Abdoulaye doomi Muhammad mi nga xam ne sang piir la waaye léppam da koo jël delloo ko ci yàlla kon Muhammad najli muhammadin sëri yi ka imaam kay ko jug sëri yi moom loola al awaahi kay dellu kon ci yàlla su ko defee moom pas-pasam ci tariqam silsilaam imaamu siri yi la mi doon maam xalifa ne laa siriya dëhra abughi wirdahoo laa wal junay daa jooja moo doon tariqam waaye maam alaaji Abdoulaye Ñas baayam nekkutoon ab tijaan musalliyan mbir mu mooy aji julli ala nabi ci yonentu bi arabi kay ko jóg arab hashimi kay ko jóg bani hashim ab tahi kay ko jóg makka tayi bi kay aji teey maa ngi julli ci yonantu bi mi nga xam ne cosaanam arab la bani hashim la bokk makkaay dëkkam wa ba'da za gannaaw lii fa cheikhuna suñ sëriñ bi tijaani lahoo aji nekk la ñal ko wasaaya ay dénkaane jammatul maani yey aji bëri ci njariñ Seexu Tijaan baxi na fi ay dénkaane yoo xam solo téere yooyu ma cité la yëpp boo ko dem fekk ko fa ngir njariñ lu bëri yee tax ñu def ko ca mu ne xaqatu man way naa mooy fas naa faraida ay wurus yu wéet min mansuuriha ca yuñ wisarayom ba Seex fa ko wisaroon man maa ko way lu tax mu ne li kay ufiida ngir na ma mën a jariñ ngir naa jariñ bihi ci dénkaane ba bihi ca wisar ba fawaida ay njariñ ma cee bëgg a njariñ lu gën a yaatu ndax mokkal way moo gën a yomb mokkal wisar neexut a tënk te way mën nañ koo tënk maay ki ko way ngi bëgg cee jariñ jaami yàlla yëpp ñi tijaan ak ñi du tijaan yëpp noo ko tuddee mu ne samaytuhoo tuddee naa ko bi mursidil ixwaani kii gind mbokk yi ilaa wasaaya cheikhina jëmee leen ci ndénkaane suñ sëriñ ba tijaan yi mursidul ixwaan ilaa wasaaya cheikhina tijaan noonu laa tuddee nazmu bi ma def maanaam ndénkaane buy mursidul ixwaan dana gindee lii ñeexal ma walil xayri ak ñeel keneen ku du man minal ahbaabi ki soppe yi min xayri taqsirin ci lu duhur gàttal guy indi yàq wala idna bi du caa kenn guddal muy xaabaabal goo xam ne day waral a ëppal kon nag dama ko def rek te wasut gàttalu ma bay ba muy jur yàq guddalu ma ba muy waral yokkat moo tax kon nag min bayni taqsirin wa idnaab ci laa ko def li anna nasra naka wisar asisul masliki dafa jafe si suubu waay saabul qiyaadi aji xommat aji jafe la ci xommat mustadaqul madraki aji sew la mu ci jotuwaay moo tax nag ma jëlee ko ci nasru yóbbu ko ci nazmu ndax nasru dafa jafee suubu dafa jafee wommat mooy mokkal waaye dafa nekk tamit luñ sewal mustadaqul madraki luñ sewal la ci tabaar luñ xatal la mu ci jotuwaay jot ci dafay xaw a xat waaye boo ko nazmoo rek mu wisaaroo njariñ la gën a yaatu wa asalu maa ngi ñaan laaxa yàlla bi ci nose gii ma nose ko ci nose gii an yan faxa mu jariñ man kaana ku nekk saxa di jëf yow man benn bis sax laa wax fii taxsili ci ak xamalam képp koo xam ne liggéey nga ca doonte lu toll ni bis la mbaa laxta rek maa ngi ñaan yàlla na la yàlla jariñ moo tax mu ne wa asalullah maa ngi ñaan yàlla bi ci nazmu bii ma def di mursidul ixwaan an yan faxa ba jariñ
man képp koo xam ne kaan nekk na saxa di jëf fii taxsili ci amalam yow man bis jëf ja moo xam min xaari in laala moom ak jàng ko la yàlla na ko yàlla jëriñ ko jàng aw kaatibin mbaa muy aji bind ko aw mum lii mbaa muy aji fite ko fa innama allahu naka yàlla daal azimul fadli ku màgg ngëneel la wa asalu maa ngi ñaan laax yàlla bi jaahil Mustafa ci darajaay sayduna Muhammad wa alihi ñoñam taabiihi mooy ñi nga xam ne topp nañ ko ñoo nge nag xulafa ay xulafaya bu la ne nga ne wa ali ak ñoom taabiihi ñooy way topp ko bu la ne nga ne wa ali ak ñoñam taabiihi ak way topp ko xulafa ak ñi nga xam ne ñoo ko huutu mu nekk maanaam wa alihi wa taabiihi wal xulafa yëpp mu xasaf waaw ga wa bi ibnihi maa ngi ñaan ci darajaay doomam ja xaatimil awliya ki mottali wulliwi imaamina mooy sëriñ ilimaan ja zil majdi kay borom tedd nga wasana i tay borom ak kawe maa ngi koy ñaan an yan faxa mu jëriñ xariba ku jege wal baida ku sori bi nafmi ki nose gii wal muhibbi ak soppe bi wal murid ak taalibi bi ci ñëpp jëriñu wa yub sita mu tàllal faddala ngëneelam xalay naa ki ñun wal qabula ak nangoom bi nafmi naa sababu suñ nose gii wa an yu nii lanaa eke mu may ñu wusula ak joti ci lépp luñ bëgg lu ñuy yóotu wa an yakuna ba nekk tamit def gi ma ko def xaafiran yàlla dëgg ci aji jéggale li sunu bi ñeel bàkkaar yi jamia mboole seen wa saatiran muy aji sutural lil uyubi ñeel ayib yëpp ci lii ci man laa wax wali waldi wa waldi ak sama ñaari waajur wal ahbaabi ak soppe yi wa man ta'allaqa ak képp koo xam ne aju na bisal janaabi ci gi wàllu mooy mu aju sama baay mbaa mu aju ci man janaabi cheikhina wala mu ne képp koo xam ne aju na bisal janaabi gen ban janaab xalifa du xoote dara moo tax mu ne janaabi cheikhina laa wax wàll ak suñu sëriñ ba wa man ak képp koo xam ne intama askani ko na loxoo ñeel ko wa man ahabbahu ak képp ko sopp wa man ak képp koo xam ne ihtama xaaru na bihi ci moom yàlla na yàlla jëriñ ko ci téere bi kon ñaan gi bawut kenn fa qultu wax naa raajiyan bi mu aji yaakaar sawaballahi yoolab yàlla kese wa suxra ak ndaxañteefu àdduna minu gu bàyyi ko ci yàlla wa suxra ndaxañteefu àllaaxira mooy lu ma yàlla dencal ëllëg minu gu bàyyi ko ci moom wa uluwal jaahi ak yëkkatiku daraja mooy kawek daraja maa ngi ci yaakaar ala wasaaya cheikhina ci ndénkaane suñu sëriñ bi tijaani yi aussi ku maa ngi leen koy dénk yaa macharal ixwaani yéen mbooloo mbokk yi bu ko kenn wan gannaaw jël leen ko ngeen jariñoo ko ndax njariñ rek la feesak kon nag fa qultu rajiyan sawaballahi wa zuhra ak ndaxañteef ak àllaaxira minhu ku tukkee ko ca moom wa uluwal jaahi ak yëkkatiku daraja mooy kawek daraja mu defal ma ko ala wasaaya cheikhina tijaani aussi ku maa ngi leen koy dénk yaa macharal ixwaani moo mën a way mu ne nag commencé na ndénkaan na ya mu ne awalul wasaaya njëlbeenu ndénkaan na ya wa lubbul masaaya te nekk xoox ak maya mooy xoox ba ca biir gën a sell mooy bu njëkk bi boo demee ci rimaax noonu la ko indee moo tax mu ne fa fi rimaax yi nekk na ci rimaax awalul wasaaya njëlbeenu ndénkaan yi lu ca seex dénkaane taqwal ilaahi mooy ragal yàlla kuy yàlla mujj si li la ataaya mooy kii di jël may koo xam ne ku ko ragal topp ko jëfee ndigale baxi tere yi bu la koy fay da koy ful di jël ko nga ragal yàlla fil xëy bi ci lu fàddu maakaana moo xam nekk na wu fi shahada ak ci lu feeñ ragal ko ci nëbbu ak ci feeñ ragal ko ci wéet ak ci wéttaliku ragal ko ci noppi ak ci wax moo tax mu ne wala kum ñeexal na leen alxaqu dëgg ijaxaluhu def leen ko aada muy lu ngeen saxoo aada mooy lu min di ko def jamono rek def leen ragal ga ak taqoog yàlla fii xaalati rida ca waxtu yu gërëm wa xaalil xadda bi ak waxtu yu mer yëpp ànd leen ak yàlla ta ngeen wéttali koo ragal ko boo meree ak boo merut wala adli ak maandu taqoo leen maandu wa sidqi na ngeen taqoo dëggu fii kulli talabin ci bépp sàkku looy sàkku dak na la dëgg jiital wa dhalika loolu bokk na ci alxafu jéggale ani zallaati wala istarqiisu nit ñi fii kulli saatin ci bépp waxtu ilal wafaati jëm ba dee wala tadaabaroo bu leen di warante gannaaw kenn ku ne wax sa morom baax na fekk dara baaxut ci wala tabaadoo bu leen soreexante de leen jege ndax ngeen mën a jëriñante wala tabaaxadoo bu leen bañante wala taxaasadoo bu leen xañaanante wal qasdu ak diggu doomu fil xinaa ci koom wa fil faqri boo xamee lu bëri na nga dund bu xem bañ a xëppal
boo ñàkkee nga dund bu xem bañ a timit nekk kuy toroxlu lépp rek muy xayrul umuri awsatuha muy diggu doomu ci am ak ci ñàkk. wal tajaloo def leen ilallahi jëm ci yàlla mafsa amuy wéeruwaay ba ku bëgg du daanu wéerul ci lu dul daanu ki du daanu nag kenn rek la mooy yàlla fa tawakkal ala alxayi alladi la yamut waaye koo sukkandiku ku dul yàlla bis dana jot mu dee bala fi mbaa mu daanu mbaa mu ñàkk mbaa mu torox kon fa tawakkal ala allahi alladi la yamut wal iltija ak wéeru ilayhi jëm ci yàlla min daxtil umuri ci xatak mbir yëpp wéeru leen ci yàlla taalluqal qalbi laa wax wéeru goo xam ne ak maanaam day nekk aju xol taalluqal qalbi ak aju xol bi ci yàlla madad duhóori diiri jamono yi jël leen seen xol yi wéer ko ci yàlla te aj ko ci fàtte yëpp bi ci gën a xées mooy fàtte yàlla ñàkk yëpp bi ci gën a métti mooy ñàkk yàlla kasa naka noonu alxaya da ngeen xam kersa minal maabudu ca ka ñuy jaamu mooy yàlla loolu de martaba la boo xam ne azizatul wujudi bu jafee xam la fexe ba rus yàlla fexe ba xam kersa digganteeg sa borom fa xam kersa nag sa digganteeg sa borom yonentoo ko firi ba ko yonentu bi firee maam Khalifa Ñas way ko mu ne an tax fa sa mooy nga wattu sa bopp bi wama awa ak li mu nëbbu wal bat naag biir bi nga wattu ko su ma xawaa topp lam làq fas ma xam na nga dégg lewlu mooy xam nga buñ ne wattul bopp bi ak li mu ëmb bopp bi mooy ëmb bët yi moo ëmb nopp yi moo ëmb bakkan bi moo ëmb tamit gémmañ gi muy làmmeñ wi bul ca wax lu yàlla gërëmut bul ca xool lu yàlla gërëmut ca bët ya nopp ya bul ca dégg lu yàlla gërëmut ku ko def xeres nga yàlla ci sa bopp bi buñ ne biir bi moo làq awra bi moo làqaale tànk yi su boobaa nag kon biir ak lim làq daal mooy biir bi ak li tabaarakallaahu tànk yi ak awra bi bul ko jox ku yàlla digalut nga jox ko sa awra bi bul ko xeñ ku yàlla digal nga jox ko sa tànk yi bul ci dox lu yàlla gërëmut mën a dox baax la mais dox jëm ci lu yàlla gërëm loolu mooy li xam solo wal tazkuri na ngay fàttaliku mawta dee ixtibaas la def hadis yonantu bi la dawaa man ci dappatoo wal bilaa ak ràpp ga bàmmeel ba tacci la mu ràpp yàlla nu yàlla musal ñu ci fa zikru ko sax fàttaliku al mawta dee yuzilu day dañal alkasala tayal képp ko fàttaliku dee da nga gën a farlu ci topp sa borom ndax tukki mi dafa yàgg lañ fay dund di xaar dafa yàgg bu la fekkoon nga fàggu dépense bu doy da nga mujj jeexal di yalwaan torox moo tax kon dageleel yóbbal bu mat yóbbal ndax foofa nekk waay ba dafa yàgg lool comme fii sax booy nooraani yóbbu ab dépense léeg-léeg nga def dépense a weer bi mu nekk lu bari kon nag dépense yoo xam ne kenn xamul mu weer ya toll ak xat yaag bis yaag waxtu ya bu la fekkut nga fàggu ko rek dana nekk lu doy waar wa tarku zinati dunya mooy baxi taaru àdduna lil axirati ngir àllaaxira hud leen àllaaxira te baxi fi àdduna àllaaxira moo dul jeex àdduna day jeex te amul solo xaj yi rek ñoo koy xëccoog mbedd yi aleykum na ngeen taqoo bi zil wasaaya ci dénkaane alfaqira bay aji puukare mooy bu foor dénkaane bu foor a ngi nii wallahi ku wéeru ci yàlla xam kersa digganteeg sa borom di fàttaliku dee ak ràpp ak bàmmeel ga ak ràpp sa yaram wi baxi lépp luy taaru àdduna dëgg mal àllaaxira hada lii xayaa un mooy kersa li jami al muminin way gëm ñi lii ku ko def xam nga kersa digganteeg sa borom waaye loolu mooy kersa la amatu yi wa xayru saa bu dul bii nag mooy huwa moom xayaa ul aarifina mooy kersay gaay yàlla yu mag ya kooku nag moom moo gën a jafe mooy itraaqu ruuxin mooy sanaayu ruuxu gi xaafati nga xam ne ragal na jalaala màgg ak yàlla ga wa baxduhum lenn ki ñoom wasafa melal nañ saa lii fa qaalaa ñuy wax ne ashtaquhu waykat ba lay junji wala waxoon man danaa sopp yàlla fa ida bada bu feeñee taala mu kawim atraqtu ma sanaayu min haybati yi ngir wekko ijlaalan ngir màggal ko kon nag kersak awliyaaw yi bokkut ak kersak muminina yi ñooñu rek ñoom seen kersa mooy lee ma wax la kersa yi ñi nag moom tabaarakallaahu dañ jox yàlla gëddëm ba mat sëkk dañ koy sopp goo xam ne bu defee benn ci tëjëliyaatam yi rek ndeysaanam ñi sanaayu seen rooxu ga mel ni lu sëgg men tey sa kilifa goo fonk bu ñëwoon ni ngay sëggalee sa bët yi yow nag boo bokkee ca gaay yàlla ya sa rooxu gi mooy sujootal yàlla ngir xeras ko
sa rooxo gi mooy wek yàlla màggal ko timit ngir xeras ko kooku mooy xayaul xaasatil xaasa moo tax mu ne wa xayru zaaka lu loola minal xayaa yi ci kersa fii nekk na ci mashaaribu ay naanuwaay lil awliya waaw masharib nag awliyaawu yi kenn ku ne sa kersa ak morom duñ benn ndiñ xëppantee maqaama ci yàlla noonu lay seen kersa di gën a xëppantee ci yàlla ndax qad alima kullu unaasin mashrabuhum maam xalifa ne suma bi mahwi nafsi topp effacé bakkan bi ba bakkan bi bu mu xamati nga effacé ko lil alaayiqi ñeel ya koy gàllankoor wa qat'i kulli shaqilin ak dog lépp lu lay soxlool wa aiqi ak lépp lu lay gàllankoor nga jëlee ko fi loolu bokk na ci naanuwaay gaay yàlla yi kasaa naka tarku ko sag bàyyi mu laa basaat yu lënt yi jamia mboole seen mislal mu saakanaati kam yi ñuy dëkkee dëkkaal yu ñuy dëkkee yi ñuy jëfandikoo di ca dëkk bul ca dëkk fu lënt bul sori yëri yoo xam ne dafa lënt bul lekk-lekk bu lënt bul am waruwaay bu lënt lépp na nekk alxalaalu tayib ndax mbooleem cosaanu yiw yi ci waat topp yàlla rek mooy lekk lu yiw ak fexe ba lii alimenté sa jëmm ji ci dëkkwaay ci waruwaay ci naanuwaay ci soluwaay lépp nekk di lu dagan yàlla kat lu dagan da koo digal julli yonantu yi door koo digal way gëm ñi yaa ayyuha rasulu kulu min tayibat yaa ayyuha rasulu kulu min tayibatin wa amalu salihan waaye feetimi yaa ayyuha allasina amanu kulu min tayibati ma rasaqnakum kon noonu la ko digalee yaa ayyuha rasulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan kon gis nga yàlla lëkkale na jëf ju baax ak lekk lu leew kon képp kuy lekk lu leew rek jëf-jëf ju baax dafa lay yomb maal mulaaxasaati ànd ak gendeeku yi foo toll yaa ngi fuglu yàlla ci say gendeeku laali xardin du na ngir ak xemem dara def ko rek ne moom moo ma ko sant def ko rek ne moom moo ko yelloo waaye bul ko def di xaar moom lum la defal kon fa mel ni loola bu la ko defalutoon xeeyahut nga koy jox gëdd bi man lam yu jaanib képp ku teetut kulla za képp ci xayru rida duhut ku gërëm yàlla ku gërëm yàlla piir mooy lépp lu la sa borom di sant nga di ko def bul ca séentu payoor jàppal ne man jaam la mooy sama sang jaam ak sang sequñ liggéeyal ma fay la bu ko sang ba fayee ci mbaaxam rek la fexe ba far sa bakkat bi nga ñàkk a nekkati yi lay gàllankoor yëpp nga dagg ko fexe yi ngay jëfandikoo lépp nekk di lu lew mooy lu gën a jafe ndax jamono ji lu lëw a am mais lu lew yombatut moo tax maam maska ba ko gaaja laaje taalibi ba maam mas ndax lu lew amatina mu ne ko dimbag nete laa ci xam ngir rek lew ni mu jafee waqal la néew na man yaati kii dikkee ala kamali ci matalam bal kullu insaanin képp ki nit ñi rek na ko defee bi qadri haalihi kem meloom wa man képp koo xam ne xadubtul yenn teef na ko bi seen ci dara min muxaalafati ci yuhuteeg li yàlla digle fal yar jax na dellu ca saa samen waxtu yi ilal muhaymin jëm ci kii seede mbiri bil istighfaari ci jéggalu wa bi tazalluli ak ci mokkalu wal inkisaari ak toroxlu inkisaar moo doon firi maanaam dammulu mooy toroxlu ca kanam yàlla tazallul tamit nga mokkalu ci sa kanam sa borom rub moo tax kon tabaarakallaahu da ngay war a fexe texte yi baxee ko ci yàlla ñëw ci yonent bi nga mokkal ko waaye yooyu tamit ngay fexe ba mokkalloo ko sa cër yi bu sa làmmiñ mi mokkalee alquran fexeel ba sa cër yi mokkal alquran ki jëfee ko loolu mooy tazallul loolu mooy inkisaar mu'tarifan mbir mu koy aji reconnaître bayna yaday ilaahi ci diggante sama borom bi zulli ci torox wala aji seeg lott bi laa tanaa ci lu dul daytal sumal wuquufu topp taxaw bi nusulil maskanati ci wàññ maanaam ci wàcc ak ñàkk fii aysi ci dundam wa haalihi ak meloom wa maskanihi ak dëkkuwaayam yëpp na nga ca taxawaayu wàcc ak ta maskana bañ a nekk ku xam ne da ngay dund ak rafaahiya di def ta rëfu di puukarewu ci soluwaay ci waruwaay ci dëkkuwaay loola mën naa nekk hijab bu mag sa digganteeg sa borom waaye gaay yi yàlla daan leen may lekk gu neex sax ñi xeñ ko seen bakkan ngir bëgg koo toroxal mu jox leen yére yu rafet ñi xeñ ko seen bakkan ngir toroxal ko mu jox leen dëkkuwaay yu baax ñi xeñ ko seen bopp ngir toroxal ko bakkan bi loolu la maam xalifa bëgg nga def mu ne wal yàkku na nekk fii markazil iftiqaari ci santarab aajoxoo jëm ci yàlla wa xaw fi qalbihi ak ragal ak xolam wal intitaari ak loruhu
wa bi rida ak ci d'accord ci lépp lu yàlla dogal lahoo ñel ko bi taslimi ak jébbalul ko subhaan tudd na ma sellam min qaadirin ci aji dogal joo xam ne azimi ku màgg la lii ngay dogal nga nekk ci diggante taslim ak rida lu yàlla dogal gërëm nga ko atte bi num ñëwee tamit nga dékkoo ko noona li kay yu baadira ngir na gaawee sihaba fi'lin dem ak jëf xaraja boobu génn na an shara'il maliki ci yoon ak aji buur bi di yàlla adli kay aji maandu loola mooy tax nga xam ne lii yàlla dogal neex na ma tiis na ma nangu naa ko gërëm naa ko ndax lii mooy li jóge ko ci atteb yàlla bi dara laa ci mënut laa budda mënta ñàkk mukk déet jaas fil awqaati ci waxtu yi min waxtin ci waxtu waxe la dayka fa yow tan fa da nga jëriñ fii ci muslimina bi ya dayka nit ku nekk war naa di sàkk sarax nga sàkk sa waxtu yi lii yàlla laa koy jox ci def ndigal yi bàyyi tere yi julli xoor jàng alquran waaye dana ci am nag loo xam ne dama koo xaaj di ci jëriñ sama mbokki jullit ñi koo tene nga dimbale ko ci relation koo tene ci wërsëg nga dimbale ko koo tene ci xam-xam nga jàngal ko koo tene ci xel nga laahi biir ko waaye bëgguñ tim rek nga beddee ko wéru tëju wéet loola baaxul ndax su fekkee da ngaa wéet te yow da ngaa yore njariñi nit ñi da ngay lor ñi ci biti naka noonu su fekkee tamit da ngaa wéet te fekk yow ñi ci biti ñoo yore sa njariñ yow sa bopp da ngay loru moo tax ñaar yi nag moom lu ki jar a baxi xel la te nit koo gis benn mu gàddu njariñi nit ñi mbaa nit ñi gàddu njariñam moo tax boobaa bu tëjoo rek dootul nekkati luy gën ci moom moo tax mu ne kon fokk ci waxtu yi nga sàkku ci waxtu yoo xam ne da nga ciy jëriñ nit ñi ci sa fàggu teefu loxo loolu nag dugal na xam-xam dugal na relation nga jotale nit ki dugal na nga laahi biir ko wa xussa na nga jagleel ca njëriñ ya al aqraba ka gën a jege bi saa ci lii fal aqraba topp ka gën a jege ba nga nekk samba alaar jëriñal ñi la gën a jege bala ngaa jëriñ ñi la gën a sori moo gën ña ca mbedd ma di la tagg ñi ci kër gi di la saaga mo nga def ko nag min xayri ifratin ci lu duhut maanaam jéggil dayo ndax xam na ci xàq yu bëri boo ko joxee nit ñi dootoo séddati yàlla dara rawatina jamono ji nit ñu bëri dañu lay doxale sa digganteeg yàlla ba pare dox fa ba doo tala jaamoti yàlla te su boobaa boo ñaanee du nangu ba doo tala liirate su boobaa doo xam xam-xam ba mën a tonte ay masala bul nangu kenn doxale la sa digganteeg boromam ba pare dox fa jël sa temps bi yëpp équipe ko ba mën too taxawati dara loolu ti bu ko nangu wa kun nekkal muxtasiban di aji fàggu yool wa kun nekkal fii ci waxtu woowu shadidal ihtimaami di ku tar ak hittewoo bi xaqil ixwaani ci xaqi mbokk yi ala dawaami ci dappetoo kasa naka noonu awqaatun utal ay waxtu yoo xam ne lawoo ñeel na ko yu jaalis day toog ixwaanu ay mbokkam wa huwa moom saa isu di aji defaral bi zalika ci loolu saa isu di aji toppatoo bi zalika ci loolu ni nga wutee waxtu yooyu sedd nit ñi pour jariñ leen ci utal waxtu yoo xam ne tamit da nga koy toog ak sa famille boo amee doom nga toog ak moom ngeen waxtaan bu mu bëri nag sa soxna noona say waajur yi noona nga am loo leen sédd ci sa waxtu yi waaye sa baay nekk feeg yow semaine ab lëmm du la gis wala weer xamut ci yow dara sa soxna yi ak say waajur yi ke say doom kenn amul ci yow accès loolu tamit baaxul kon li tax yàlla indi ñu fi ñaari yëf la fexe ba jubóog suñ borom mi ñu fi indi ci topp ndigalam baxi tereem fexe ba jubóog suñ morom mi ñu fi nekk ak ci dend suuf bi te yàlla bokk ñu sant ñu luñ koy defal te kenn ku ne mënoo ko yow kenn dañuy ànd door koo man su boobaa kon mënta ñàkk wa dalika loolu bi tadkiri ci fàttali toog ak sa mbokk yi ak sa famille na fekk nga leen di fàttali lu jëm ci wàllu yàlla wa taalimi ak jàngal leen mooy xamal leen aw istifadatin mbaa jëriñ leen min al ulumi ci xam-xam loolu tamit mënta ñàkk del tànn waxtu nga toog ak sa njaboot fàttali leen jàngal leen ci lépp lu leen di jëriñ ci wàllu xam-xam ci àdduna ak àllaaxira min gayri ifratin ci lu duhut jéggil dayo wala tafritun ci saakeen nag sàggane ko min bayni ifrat wa tafrit lay doon bul sàggane ba léppam waaye bul jël lépp nag bam lay yàqal fa zalika loolu aqrabu moo gën a jege mina tanshiiti ci sawar looleet wal dégg nga kon del bàyyi xel ci loolu wal yataharra na natale in araada bu nammee xalawaate ay xalwa mahal ilahi lil wuquuti ñaal waxtu yoo xam ne faadilaati ñooy yu gën ya nit ku nekk war naa am waxtu yoo xam ne dafa ko war a wéet mu spécial mu nekk spécial xalwa
bu muy jaamu boromam tabaarakallaahu di ci jox yàlla gëddëm nga jàngale ci nga def ci entraînement ëllëg sa biir bàmmeel nga jàngale ci wéetaay ba buñ la fa carax nga ne man de ni ma wéetee sama bàmmeel bi miinoon naa ko wéet ci sama saal wéetoon ko ci sama néeg wéetoon ko sama baytul xalwa daanaa fa toog ay heures yoo xam ne du ma gis kenn du ma gis waaye kuy taamu wéttali ko doomu aadama yi doo mën a wéetal sa borom te boo ëllëgee boo wéetee sa bàmmeel tamit dana métti ci yow maam Khalifa ne booy tànn nag waxtu yooyu def xalwa seetal waxtu yu ëpp réseau ñu ne ko comme nan mu nekk wasatil layli niki digg guddi mooy minuit jëm kaw foofa am na doole lool benn jaamu yàlla goo fa def fekk promotion bi ubbi na dafay nekk 500 jaamu yàlla ay bëccëg benn aayab alquran boo ko fa jàngee dañ lay bindal payoorab ku jàng 500 aaya ci bëccëg bi benn salaatu ala nabi noona benn istighfar noona benn rakkaa noona benn tabaarakallaahu sabbal noona nga def ko nag gannaaw guddi ba'da naw mi da ngay teel a tëdd tuuti bu ko defee nga jug beesalaat njàpp gannaaw ci nelaw guddi gi sori nga sawar mën a jox yàlla nga di ko def ila tuluu'il fajri ba xaru fajar nga di ko def kulla yawm bépp bis man daal da ngay fexe régler sa bakkan bi tabaarakallaahu ci ay nelawam bu fekkee da ngaa bokk ci ni teel a tëdd boo julee gee naafi la tuuti tëdd boo bàyyee ba ay côté 3 heures 4 heures nga yeewu di jaamu yàlla ba fajar xar nga julli dem ci jàkka ji julli mbooloo ñëwaat nekk ca ba jant bi fenk booy dallu door a dallu maam Khalifa ne nga def ko muy bët bu set nag bañ koo jëlal ndax nit ku nekk guddi yi nga xam ne dafa cee jokkoog boromam day nekk guddi leer guddi yam jëlal tëbal ko dafay nekk guddi lëndëm mas nañ ko wan benn waayu yàlla dog bu mu doon def mu xam benn bis bu mu tëbal rek ñu ne ko gis nga sa bis yi nga daan def dog bi ni mel ak bi nga jëlal ni mel bee lëndëm kurus wa hakasa naka noonu waxtu yi am réseau baxda salaati subi gannaaw juleeg suba ca la ila duha ba yor loolu mu jarrabuñ lu natt la li rëb xi ci tonaku gannaaw bi nga jullee suba nga nekk fa di jaamu yàlla ba yor xiw wa ca nekk ak waxtu woowa nga ne lim laq yàlla rek ko xam nga nekk fay jàngal Quran di def say askar di jàng say awraat naka noonu tamit baxda salaatil asri gannaaw julleeg tàkkusaan lil isha jëm ba gee waxtu yooyu waxtu yu am réseau la di ca jaamu yàlla am na solo gannaaw tàkkusaan ba gee ay dat ba tey ata dikk na xan xadmil awliya ñu jëlee ko ca ki mottali waliyu yàlla yi mottaleeg mat waaye duhul mottaleeg feeñ gannaaw waliyu yaa ngi feeñ waaye feeñ na ci wilaaya feeñ waaye boo xam ne kenn mësu cee feeñ te kenn dul ci feeñati kon bàyyi leen xel ci waxtu yi ñooy waxtu bu baax wi moo tax su ma déggee nit naan topp leen sama émission bi fii mooy waxtu bu baax wi dama lay jéppi waxtu bu baax wi pire mooy teel a xeewu 3 heures tabaarakallaahu wala lu ko gën a teel gannaaw minuit rek gannaaw bi nga bàyyi ko ci nelaw ba fajar xar ngay jaamu yàlla waxtu bu baax wi mooy gannaaw bi nga jullee suba ba yor waxtu bu baax wi mooy gannaaw bi nga jullee takkusaan ba gexe yii mooy waxtu yi gën ci waxtu yi ci jaamu yàlla moo ëpp réseau tabaarakallaahu foofu lañ war a wax waxtu bu baax yi waaye yeneen waxtu yi wax waxi caaxaan rek la wastaamali neel jëfandikoo tasdida ak jubal wa taqrib ak jegeel wa amur na nga digle bi saalika ci loolu xaqi ko am xel ariba kay aji ñor kay aji muus mu ne nag lépp looy jëflante lépp looy jëf rek seetal nam gën a jubee nga defee ko seetal nam gën a jegee te jàpp ni nga defee ko bu ko xemale sa bopp képp ko xam xel dénk ko loola ngeen bokk nekk ca waaye nag fii kulli ma lay sax ci lépp loo xam ne déet moom yu siiru muy jéqi kasala ak tayal li nafsi ci bakkan wadda jëreeg tiis su mala la topp yokkat lépp luy bijjël sa bakkan bi tayal teqale koog moom lépp luy bijjël sa bakkan bi yokkat ak tiis xeexal ak moom nga sorel ko ni ko yonantu bi tere xam ngeen ne bakkan bi boo ko taamalee ndox mu sedd naan boisson lekk yàpp guddi tabaarakallaahu loola dafa lay yóbbu ci tayal jaalal bi ko tamit tëdd boole koog njegenaay loo xam ne boo ci dugalee sa bopp bi mu sura nga taal cuuraay la wàccee sànkele taal kilib bi yooyu yëpp dafay tayal loo bakkan tabaarakallaahu lu doy war la waaye tamit bu ko teg yenn jaamu yàlla yum attanut ba waral muy tiis boole koog di yokkat
li nëx yi ngir tere gi mu ko tere sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne tere gi mu ko tere sala yàlla ndol xam si laahu yàlla xanit tashaddu di walis teengal waqat abaahu bañ na ko moom yonantu bi mu ne moo doon wax ne maanaam yassiru wala tuassiru dee leen yombal te bu leen jafeel musuñoo indil yonantu bi ñaari mbir lu tànn ba ca gën a yomb wa qawloo waxam jam na wax wa qaariboo dee leen jegeel wa bashiroo dee leen bégal waaye bu leen di soril bu leen naqaral kenn wa qaala wax tamit ne yassiroo yombal leen wala tuassiroo bu leen jafeel wa qaala wax tamit ne laa tubxidi bul bañ ibada ak jaamu yàlla li nafsika ñaal sa bakkan dëhra diiru jamono wakkul nekkan mu'tada di aji baaxoo loola sa bakkan bi bu ko bañal genn jaamu yàlla ndax xamoo fi ko yàllay nangoo man daal sama bakkan bi dama koy bañal jaamu yàlla ak xoor ndax dafa métti déedéet tàggat ko ca dama ko bañal jaamu yàlla ak naafile guddi tàggat ko ca dama ko bañal jaamu yàlla ak saraxe fa mel ni man def lu baax jigut ma waxi caaxaan la de bul bañal sa bakkan bi benn xeetu jaamu yàlla lépp lu xiw nekk payoor nekk ca rek fëggal buntu booba ndax xamoo gi ci yàllay nangu waaye nag bul ca xenu loo xattanut looy indil ak yokkat yu baax yëpp kenn mënu koo defandoor waaye nag mën nañ caa def lu bari ndax kat diine yàlla ji kenn mënu koo féetewoo fépp ku ko bëgg a féetewoo fépp dootu ko far féetewoo fenn féetewoo ko fa nga manee ñenn ñi nga baleen ñi féetewoo fañ manee xam na ci jaami yàlla yi ñoo xam ne fañ manee mooy saraxe ñii manee ci dimbaleen nit ñi ci doxal leen seeni soxla lu laxasumul ñi laqarti ko lu tax ñi tàggarti ko ñii manee ci waaraate ñii manee ci jàngale ñii manee ci laahi biir nit ñi ñii manee ci naafila guddi ñii manee ci koor kon jéema la gën a féetewoo fa nga manee waaye nag tàggatal sa bakkan ci lépp luñ ne xiw la rek maam Xalifa ne yonentu dafa daan wax ne xusoo jàpp leen minal amali ci jëf ji maa tutiqoon li ngeen man fa inna laa naka yàlla laa yemalu du yokkat aw tamiloo ba ta ngeen yokkatee yàlla du yokkat di leen fay yiw feeg yokkatu leen ci baxi jëf yiw kon lii nañ ci bàyyi xel wa xayru saa ak lu dul lii min nahi ci tereem tasdidan ak teengal mooy taral kama minal hadisi wala nga ne kama xat ufi dana kala jëriñee minal hadis ci hadis bi wala xasara na ngeen taqoo mooy tandiku taqoo leen mooy tandiku tahdir la min majalisi baqaisi helmi ci maanaam jotaayu jàppuwaayu xam-xam yi fala tulabis bu leen ko lëntal mu ne na ngeen mooy tandiku nag bañ a dem ci place yi ngeen yokkee koo xam-xam bépp place boo xam ne boo fa demee yokkoo fa xam-xam rek na nga ko def waaye tamit place yi ngay sàkkoo xam-xam na nga ko segg xam ko ndax nit ñu bëri maandootuñ koo ci jox sa njaboot mu jàngal ko mu jëm koo soppi nekkal ko ca lam ne te loolu nit ku bon ku maandu xadi moo koy def comme yow sa doomi bopp yi bëggoo kenn soppi leen waroo ñàkk fayda waroo bon waroo xées ñi lay wóor ñi lay jox doomi jàmbur nga leen di jéem a soppi su ko defee nag kon fa rubbama addati amaan na majalisu maqaayisil ilmi yooyu mën naa yóbboo ni sax ilal idxaali jëm ci tabbal lu ca warta bokk fi amrin ci mbir maxsinin boo xam ne dafa nekk luy jàqaloo wasuuyil xaali ak mujj gu ñaaw ndax kat mu jëg mbir léeg-léeg place yi jànguwaayu xam-xam yii dafa nekkoon hôpital bu ñu war a mën a jëriñoo tey nag place yooye ñoo gën a feebar ci gën a bëri ndax ña fa nekk gën a feebar man nga faa dem ñi far yàq sa pas-pas dugal ca lu ca bokkut nga nekk ca loola ba ngay dee yóbbaale mujj gu ñaaw moo tax maam Khalifa ne Seexu Tijaan nee na tànn leen xam-xam yi ngeen di jàng tànn leen nit ñu sell ñu maandu ñu koy jàngal seeni doom waaye bul def fuñ ne diw mën naa jàngale nga yóbbu ko te jikkoom nawoo ko su boobaa mën naa yàq sa njaboot gi aasana yàlla na musal mu ci ilaahul alami yàllaay mbindeef yi bi xaqi cheikhina ci darajaay suñu sëriñ mu mit di kay aji tëbbu tabaarakallaa waliyu yàlla yi xaatami ki nga xam ne moom lañ mujj a tampool ca tampone wilaya wilaya goo xam ne wilaya ak matak feeñ la moo tëj buntam matak feeñ waaye tëjul nag buntab feeñ kaala wax na tijaan yi Seexu Tijaan ne inna man yettabia képp ku topp saaka loola fa rubbama yaqa bari na bum tàbbee bi sari ci hay de lii ma mooy tandiku leen rawatina yenn jànguwaay ak yenn jàngalekat yi ku ko ci moytuwut da nga tàbbi ci aw hay wala nga tàbbal ci sa doom jëng ci dugal naka noonu tamit xenu ci diina ji loo xattanut
ku ko def da nga dem ba yokkat te diine l'islam nangu rikile avance rek la nangu xenu ca loo xattan di yokk par nank moo gën sax ngay wàññi te jëf yëpp bu ca sax donte tuuti na moo gënal yàlla bu bëri ba donte saxul yow boo xamee xaalis naafila junne rakka boo xamul biddanti foo ko teg wa qaala wax na aydan ba tey Malik ibnu Anas ku bëri xam-xam la Malik wax na ko wa fii nekk na ci loolu xujjatun lay li kulli mutasi ci képp kuy roy li Malik wax jar na jëfandikoo de mooy amal jëfal bi maa fii subhi li nekk ci suba wal masaayi yël samu loo xam ne dana taqoo nafsaka sa bakkan bi wala turaay te bul ngistal wa xayru za lu dul li aaxiril kalaami ca bu jag wax ja fa amal na nga ko jëfee bi saaka ci dula ma manaami ci lu hud yaddaange kon suba yi ak ngoon yi Malik nee na waruwaay lañ benn bu ca nekk hutal ci sa bakkan bi lu ko ca mat yóbbal kenn ku ci nekk xam na ne ma ngay liggéey ngir ne liggéeyab xañ kii di liggéey ngir reer ak ndékki waaw kon tamit liggéeyalal lu toll ni suba gi lam ëmb ëllëg la nga fa war a nekk ëllëg ci àllaaxira ngoon nga noona waxtu wu ne boo ko defee ak minute bu ne ak seconde boona soo ko defee ëllëg doo xam benn jafe-jafe wa man yàkkun ku nekk aar di dëddu aw taxallala wala muy jéem a xelaal bi talabil xelmi ci sàkko xam-xam fa saakalool xasalaa kooka gecceku na képp ku dëddu xam-xam da nga torox da nga topp koo xam ne yaa ko gën da nga nangul koo xam ne yaa ko man wallahi da nga teg nit ki too xam foo xam ne xeggut fa kon nag xam-xam nañ koy sàkku waaye nañ xam fiñ koy sàkkoo nañ xam ci ñiñ koy sàkkoo waaye ku dëddu xam-xam baa nga jox ko xella kooka ku yàlla gàccal la ndax mbir yëpp ci xam-xam rek lay tegu mën a dem bu ko xam-xam nga ne gannaaw dara du demati ndax daal fa laysa lil abdi déddi ñaal jàmbi si wallahi ku dul yàlla fala takkun bul nekk billahi di aji caaxaan an fikirul si du yàlla maa ngi lay xamal ne foo tol del tudd yàlla fàtte yëpp fàtte yàlla ci gën a xees bu ko sàgganee wal tatawajjah na nga jublu fi shadaidi ci mbir yu tar yi ilay jëm ci yàlla booy tànn tamit di jaamu jëlal fa mu gën a méttee waaye bul jël masaayil raqaa'is yi gën a yomb déeri rux sa baaxut wa tawakkala na nga sukkandiku xale ci yàlla fil madaaqi ci xat-xat yi bu xatee na nga sukkandiku ci yàlla wa man yatawakkal alallaahi fa huwa hasbuhu kon wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu laa yahtasibu wal iltijaawoo na nga taqoo wéeru fii diiqi ci xat-xat waraka ak yolom-yolom yëpp waaye yow bu xatee nga fàttaliku yàlla bu mbiri yombee nga fàtte yàlla baaxut wa sukuri del sant fi saraay ci waxtu xéewal wa daraayeeg loru waqat afaada jariñ na al aarifu waliyu yàlla ba imaamu marsi mu ne dégg nga al qudwatu kay roy téef allaamatu kay xamaa kon suufi kay ko jug suufa bi mu ne an naka lay ndéet mbir tay mbir lay salil habdi dédd ñaal jaam bi si waa awqaati lu dul ay waxtu arbaatin yay ñeent mu ne jaam bi ñeenti waxtu rek la xam wa kulluha léppam sa yaati xal si naa dikk fa waxtu ni'matin am na waxtu woo xam ne xéewal la yàlla ma ne la gan nga wér sa njaboot wér nga am jàmm am wërsëg foofa la fa war xalayka da nga takkoo sukuru sant yàlla moo fa war wii waxtu yàlla dana koy feeñu ci feeñu waaya bi waxtu xéewal la ca war mooy sant wa waxtu shiddatin mooy ñaareel ba waxtu tar-tar mbir yi jafe buntu yi tëju nga wéra di ñàkk andi jafe-jafe xalayka takkooxal maam xalifa wax asabru muñ ñaar dem na wa waxtu isyaanin waxtu mooy yàlla la nattu nga mooy ko ci wax mbaa ci jëf loo xam ne da koo tere wala baxilum la digaloon xariyan na nga nattale li tawbati ci tuub beneen bi mooy wa taatin waxtu topp yàlla axra rawatina foofa shuhudul minnati nga janoo xéewali yàlla yi nga seede ko tabaarakallaahu kon ñeenti waxtu yi ñoo am waxtu woo mooy tuubal waxtu woo xam ne xéewali yàlla yi da ngaa janoog moom su boobaa toppal yàlla waxtu woo xam ne jàmm ak xéewal ak lépp a ngi am santal yàlla bu jafe-jafe amee muñal kama hakaaw comme na ko nettale Moustapha kuñ tànn ka min mudar bàyyi ko ci banni mudar fii qawli ca waxam jam wax ci hadis ba maam xalifa maa ngi la ko juyal manub tuliya képp ko na tof na ko fa sabara loola mooy mat la wax hadis ba képp koo xam dañ koo natt mu muñ ñi xéewee ko mu sant noonu la koy hadis bay waxee bam jeex mu ne nekk leen ci wali yàkku na nekk kullama zakartu lépp loo xam tudd naa ko xaalisan ngay agi jëfee ko lii wajhi li rabbina nga ngir suñ borom bul ko def ngir bëgg payoor bul ko def ngir ngistal bul ko def ngir ndéggtal waaye def ko xaalisan muy aji sell li rabbina
ngir suñ borom karim bu tedd ga suñ borom bi nga xam ne lay sa naqisa du ko wàññeeku waaye di jëf-jëf joo xam ne yàlla taxut lu jëf ja rëy perte ga waaw jëf moom yàlla rek moo ca am solo waaye loo ko def bu yàlla taxut perte nga kon nañuy sellal jëf yi te yàlla rek tax su ko defee nag nañ ciy bàyyi xel moo tax wasi lii wasiyatun ab dénkaan li ahlil xujumi ñel borom kiiraay yi laa gayra zaaka du caaken ñun ñoon min awaali rutu bi ci ñu yëkkati ko ci daraja ya yii ma wax yëpp dénkaane yi mahjubine yi lañ te ku ko jëfandikoo sa hijab dañ waaye nag gaa yi yëkkati ko ci maqaama ya gën a kawe o ñoom nag seen dénkaane ya gën naa foor yi gën naa kawe yi moo tax mu ne ulaayka yooyu gaa yi la si na mooy ñi nga xam ne maa lëf lu màgg ata joxe na maqaama ya lahum ñaan leen yëkkoon day nekk fi'luhu jëfam huwa moom maraamu di càkkutéef ba summa salaatu wa salaamu abadan ala muhammadin wa man ak képp ko wax iqtidaarooy na bihi ca moom huna fii intahat la jeexee wasiyatul umumi mooy dénkaane bi ñëpp bokk bi hamdi rabbi qaadirin ci sant borom bi nga xam ne qaadiri mooy aji xattan ja xayoomi mooy kay toppataawa kon mbiri jaam yi kon nag bi mooy wasiyatu bu njëkk bi Seex Umarul Fuuti yu indi ci rimaax man maam Khalifa Niass ma wayal la ko muy ndénkaane boo xam ne Seex a ko jaf boole ko ñëpp kuy tijaan mën na koo jariñoo ku du tijaan mën na koo jariñoo ñi weddi tariqa ak ñu ko weddil mën nañ koo jariñoo ñi amul benn maqaama ci wàllu yàlla mën nañ koo jariñoo ndax dëgg-dëgg xoyof na te ku ko jariñoo tamit danga ki gis ak yokkute baneen ndénkaane bi ci tegu nag moom lay wax si ni wasiyatu lil fuqara al mustadafin Seexu Tijaan moo andi ndénkaane boo xam ne da koo jox ñu ñàkk ña ñi leen daan lompañal néew doole ba pare ñu lay gën a néewal doole te loolu tamit bari na ci société bi gars yi koo ci fal ba may ko doole jang ko joxoon mu jël ko di la ko xeexee mu jël doole ja di la ko noggatoo jël doole ja di la ko néewalee doole loolu rek moo fi bëri moo tax ñooña nag ñi néewal doole ñoom la Seexu Tijaan defal dénkaane bi maam Khalifa Niass way ko ne wa ba'daha wasiyatun lil fuqara tuuba liman amaana fiha nazara mu ne wa ba'daha gannaaw dénkaane bu njëkk bale di wasiyatul amma lii de wasiyatun ab dénkaane la mooy bu ñaareel ba lil fuqara maa ngi ko jagleel ñu ñàkk ñi fuqara nag buñ ko gën waxee ci mutasawwifuna yi mooy ñoo xam ne soxlawuñ ku dul yàlla antumul fuqara ila laa jooja mooy ñoo xam ne xaajoohuñ bëgguñ ku dul yàlla tuuba texe li man amaana ñeel na koo xam ne mammal na nasara gisuwaay nasara ak gisam fiiha jëmee ko ci dénkaane bii Seexu Tijaan dénkaane tama wayal la ko lan la bu ne fa qaala wax na moom cheikh min baadi duaa yi gannaaw bi mu ñaanee arraiqi ñaan goo xam ne gu héeme la wa xawsihi ak gannaaw ba mu xuusee fii lu jëjël xaqaayiqi ci lëggi dëgg-dëgg yi mooy xam-xam yu foor yi jaala naa yàlla na def ñu rahmaanu yàlla mi man ñi bokk ci ñi nga xam ne ammahu matala na leen zaaka duaawu googale ñaan waman ak ña nga xam ne dammahu tapp na leen ilay jëm ca moom bi mantiqin ci tudduwaay kat duri foor ba mel ni wurus wal marjaan ak marjaan wurusu marjaan ay per la moom ay per la moom marjaan mu rasain mu nekk luñ doron ko fii nazmil gawaani mu nekk ci caqa maanaam doq ak jongama yi maanaam wurusu marjaan wu ñu jël doron ko ba jongama tak ko na muy rafetee wala wurus ci boppam pere ñu nose ko teg ko ci doqal jongama na muy rafetee maam Khalifa ne ndénkaaneel Seexu Tijaan noonu la rafetee man tamit moom wayalee ko noona la may wax nag ba ci njëkk mooy li ya'lama ngir na xam kullu ñëpp rawatina ñu néew doole ñi nga xam ne dañ ay natt dafa dal ci seen kaw nañ xam ne bi anna zil xibaadi naka jaami yàlla yi agradu ashumin ñooy xememteefu fett yi tasiru danañu mujj li nafa di jëm ci jeex mu ne dama leen a bëgg a xamal ne fetti yàlla yi muy fetti musiba yàlla yi bañ ko taalee bañ ko sànnee fi ko tax a jug mooy jaami yàlla yi moo tax kon fetti yàlla yi bu la dalee yow jaamab yàlla bi bul fa nekk di caalik bul fa nekk di weddi yàlla bul fa nekk di ko jiiñ kenn waneel na rek man kat dajeeg naag ki ma tax a jug man mi li ma tax a jug ak ki ma tax a jug dajeeg naag moom
nattu yàlla yi dara taxu koo juglul jaami yàlla yi muy feebar muy ñàkk muy feebarle tabarakallahu muy kaddu yu naqari yoo mënul dara ak jëf ju bon joo mënul dara kon su boobaa jëlal lépp nga delloo ko yàlla imma benn musibatun muy musiba tansilu bu wàcce alay ci kawam aw ni'matun wala muy xéewal tu xawil buy wëlbati ko an ahliya wala si ñoom nattu yi ñaar rek lañ benn muy musiba mu dal ci sa kaw ñàkk feebar deele ak yeneen gàllankoor yeeg dee ak yëpp wala muy xéewal gu la yàlla joxoon ba ci kanam mu nangu ko manoon nga waaye mënatoo xamoon nga xamatoo xamoon nga mais xamatoo taloon nga mais talatoo nattu yi mooy musiba yi musiba yàlla yëpp ñaari rek la lum la mayoon nangu ko ak loo xam ne tey dala koo teg muy nattu boo xam ne doy de la soxla ku mu ci ñaari yi bu ko jiñ kenn jiñ ko yàlla te nga delloo ko moo tax mu ne mën naa nekk aw bi habibin ci soppe faajiin buñ métital bi mawti yi ci deexam wala faajiin bay aji métital bi mawti yi ci deexam loolu ba tey li yàlla mayoon di ko nangu la rek sa xarit ñu jég rek tàgge la ko delloo ko yàlla aw fawti shay'in wala faat ak dara saa ahoo loo xam ne naqari na ko mooy tiis na ko mi fawti yi ci ak faatam loo bañutoon a ñàkk nga jékki-jékki ñàkk ko bum la métti delloo ko yàlla loola tamit li yàlla yi wëlbati ca la bokk wa xayru sa ak yedul yii mi maa ci nga xam ne yettulu dana gudd naqaloo ak toxalam wa saruhu ak saraxam wa asluhu ak cosaanam wa fasluhu ak fasaleem ku ko fi bëgg a fasale fi ngay yendu ku ko fi bëgg a timit tabarakallahu saraxa fi ngay fanaan kon yii yëpp ci nattu yàlla yi la bokk fa man képp koo xam ne sa la wàcc na bii ca moom min kum ci yéen mislu saa kem lii mooy gàllankoor gu dal ci sa kaw mbaa xéewal gu newoon ci sa kaw yàlla nang ko fa sabru muñ awlaa moo gën a xell maa ci lépp loo xam ne yaraaw dana gis ko maqasaan ci jàppuwaay so boobaa la ca gën rek mooy muñ boo muñut perte nga li misli saa ngir kim lii unsi la wàccee fii si daari ci gile kër unsi la wàcceef ku lal waraa mboolee mindee fi fii sa daari ci gile kër li tax yàlla wàcce ñu ci kër gii mooy teg ñu ay nattu rek àdduna kër ak nattu la kër ak jafe la kër ak musiba la moo tax àdduna bi ñetti tur ñëw nañ fi waaye seen tur yaa ñëw mais jëmmu ya ñëwut tur wu ñuy tuddee jàmm ñëw na fi de waaye jëmmu ja ñëwut àdduna du kër ak jàmm ku bëgg jàmm demal àllaaxira demal aljana wallahu yad'u ila daari salaami fii àdduna kër ak maanaam baatam noflaay ñëw na fi mais noflaay xamu fi boo bu ñàkkee nga ne su ma xamee noppalu keroog ba nga xamee nga gën a ñàkk keroog ba nga xamee nga gën a sonn ñaareel ba wala ñetteel ba mooy mucci baat bi ñëw na fi mais jëmm ji ñëwut kon mucci xamu fi jàmm xamu fi tabarakallahu timit noflaay timit amu fi ku ko fi bëgg demal àllaaxira la nga dugg aljana bu amul du mën a xam moo tax mu ne fa man képp koo xam ne sa la wàcc na bii ca moom min kum ci yéen mislu saa kem lii fa sabru muñ awlaa moo gën a yell ci loo xam ne yaraahu dana gis ko maqasa ci jàppuwaay ci banqaas awlaa maa yaraahu maqasa ndax li misli saa kem lii un si la wàcceef ku la waraa mboole mindee fi fii sa daari ci gële kër farada na nga gërëm kon bi hukkumil baari ci xatteeb ki bind mindee fi wa man kaba képp ku këpp jawaadoo naaru góoram xan xam lii wali sëfam mooy ngaa manoon mënatoo ngaa xamoon xamatoo dangaa taloon talatoo kon bu doon naaru góor woo waroon la mu xenu sa sëfab adduna bi naaru góor wa daanu na su boobaa kon nag mu naaru góor wa moo këpp mashaqatal balaa yi nattu maanaam coonob nattu yi awaxan kullihi wala mu këpp sa lépp yu laasim na taqoo doon ñaan ga nag la ca gën a gaaw ci bu lay ay gàllankoor di la dal ay nattu ay jafe-jafe loo yaakaar bu tas foo jublu mu tëju buntu boo fëgg mu tëju loo jege mu sori yàqule yomb la ak gàllankoor yeeg tolof-tolof yi Seexu Tijaan nee na maam Khalifa nee na nga taqoo latif alfan junne yoon boo ay da naw mi gannaaw nelaw li tax fii ngi rek oyofal boo bàyyee ba guddi gi sori nga nelaw ba xeewaat besal sa njàpp jàng junne yaa latif moo gaaw ci dàq ko moom sax boo ko mënee julli goo julli jàngal junne bi yaa latif rek tolof yu bëri dana gàllanko da laxasoon ci yow dana dagg wala boo ko mënut
bëccëg bu jot maanaam suba nga jàng junne bi yàlla tiif ngoon nga jàng junne bi yàlla tiif lii bokk na ci li gaaw ci mën a teqali nit ki ak jafe-jafe ak i gàllankoor ak i ay nattu aw mi atay ni mbaa ñaar téeméer min salaatul fatiha nga def ko ala imaam yi julli ko ci njiitu yonantu yi mu dunni naasixi ki nga xam ne mooy kiy jegeel ku sori ku sànnee ku sori yonantoo gaaw ci jegeel la kon nag ñaar yi boo ko def baax na taqoo ñaar téeméeri salaatul fatihi gannaaw julli gune wala nga taqoo ko subaak ngoon wala nga taqoo junne bi yàlla tiif gannaaw julli gune wala nga taqoo ko subaak ngoon gàllankoor yi laxaso woon ki sa kaw yëpp dana dañ maa la ko wax moo tax mu ne nga def junne bi yàlla tiif wala mi atay ni min salaatil fatiha nga def ko bi layli ci guddi wan nahaari bëccëg inna haasa sawaabi naka bii yool ja'alahu na ko def hadiyatan muy hadiya ci yonantu bi ku ko def faqat asaaba jubal na nga jox ko hadiya lil Mustafa afdali xalqillahi ki gën ci mindee fi yàlla yi munqisi zi xawfin ki nga xam ne mooy xettali borom ak ragal mina dawaahi ci njommal yi lii ku ko taqoo wallahi gàllankoor yoo nekkoon ak jafe-jafe yi dada teqalikoog yow ñaar téeméeri salaatul fatihi ak junneeb yàlla tiif boo ca def baax na bu la neexee nga boole ñaar yi mu gën a xam doole junneeb yàlla tiif gannaaw julli gu ne doy na junneeb yàlla tiif boo ko mënul suba gi ak ngoon gi benn bu ne nga def ko wenn yoon baax na wala ñaar téeméeri salaatul fatiha gannaaw julli gu ne wala ñaar téeméeri salaatul fatiha nga def ko suba ak ngoon waaye du yow rek de ko amee jafe-jafe la waxoon ak i gàllankoor ak it ay tolof-tolof waaye waman képp koo xam ne kasura bëri na du yoonu bor yàlla ci moom ku bëri bor médicament bi ñu Seexu Tijaan bindal muy fay bor yi junneeb yàlla tiif suba ak ngoon wala junneeb yàlla tiif gannaaw julli gune wala ñaar téeméer salaatul fatiha suba ak ngoon wala gannaaw julli gune awil iyaalu wala njaboot maa za ànd ak li yekkoon dana nekk za faqatin di borom ak ñàkk yàlla la jox njaboot ñu bëri lool te xamoo loo leen dundalee shadidatin gu tar wa faqrin ak ñàkk wa faqrin ak xaajoxoo fa hiya moom ñàkk googa wa fa hiya moom ñaar téeméeri salaatul fatiha booba wala junne bi yàlla tiif booba kafilatun aji war lool bi li suri ci yorombal lahoo ñeel ko wallahi boo ko taqooxee da nga dem ba xoomal da nga dem ba dootoo amati problème bu dépense kon képp koo xam ne xam nga problème bu dépense mu sëkkatal la nar laa nërmal Seexu Tijaan mu ne taqoox la junne bi yàlla tiif rek suba ak ngoon wala gannaaw julli gu ne wala nga taqoog ñaar téeméeri salaatul fatiha suba ak ngoon wala gannaaw julli gu ne ku ko def la nga doon ñàkk gi dana teqali ko dépense dana la yomb muy ñaar kon gis nga ñaari médicament la ñu bindal ci ñaari ordonnance bu njëkk ba mooy jafe-jafe yàqule gàllankoor natt boo génn dugg ci beneen loo yaakaar mu tas loolu mën na ko boo bëree njaboot amoo dépense li ngay am li ngay feree ko ëpp taqooxal loolu waaye beneen bi nag ba tey mën na tamit wa man dahaawu képp koo xam ne jombal ne ko xaw fa ragal aw ta waqaa wala mu séentu ak ragal mu séentu nusula xaw fi zalimin wàccak ragal ak aji tooñ ji lan yu faxaat tooñkat boobu kenn mënu koo jëñ borom doole la aw xaw fi saaxibi duyoonin mbaa nga ragal borom ak bor ku lay fayeku lam yu gitta amut xadaa ak fayam fali yaxtanim na màng haasal adad bi lim képp koo xam ne banque yaa ngi lay bëgg a rey ci bor yu dul jeex wala koo xam ne da nga koo yorel bor mu ñaawal jëflanteem wala koo xam ne da ngeen doon jëflante mu ne dama lay plainte police lañ jëm moo xam conk moo xam central nga jàq xaaral ba guddi gi sori gannaaw boo xeewoo ci nelaw nga jàpp lu set jàng ñaar téeméer saat fatiha del ko yonantu bi wala junne bi yàlla tiif nga del ko yonantu bi wala nga taqoo ko ku mu ci ñaari lim yi benn bu ne nga koy def suba ak ngoon wala gannaaw julli gu ne wala nga sax nga boole ñaari lim yi dàmbalante leen téeméer maanaam junne bi yàlla tiif ak ñaar téeméer saatu fatiha boo ko dàmbalante mu gën a foorati koo doon ragal dana la jàmmal loo doon ragal dana la sori koo yore loon bor yàlla dana la ko fayal ñàkk bu la gaaree ci dépense incha allahu rabbi da nga xam dépense bay joxe dépense waaye tamit bu la tolof gaaree yu bëri dana dem ba teqalikoog yow moo tax mu ne fa innahu naka moom maam xalifaay wax yuthibu dana demee anhu walis ko faqra ñàkk ga turan boole seen wayaati dana dikk ba'da usrin gannaaw jafe yusran ak yolomal lii nag boo ko defee maam xalifa ne boo ca yokkee sarax jënd mburu mbaa mbiskit wala ceeb seen ñu néew doole mbaa dugub mbaa mboq saraxe ko bal ba gën a gaawati wa inta sadaqa bu saraxe bi seen ki dara
xat kasura moo xam bëri na aw xulla wala bu néew in nawaa bu xéene bii ca loolu sarax ba dafa dara maanaam geñ ak lor mbir ma gën a baaxati kon di mu gën a gaawati fa zalika asra'u mu gën a gaaw ila dafi dara di jëm ci ñaan ak lor suma li nay li maa yëroo mu topp am lam doon sàkku min watari ci aajoom kon lu am doole ngi nii Seexu Tijaan nañu ko jox maam Khalifa jot lañu ko wayal ñu ko kon nag na ko ñëpp bàyyi xel te ñëpp ko bokk iyaakum mooy tandiku leen iyaakum na ngeen mooy tandiku an tuhmiloo ngeen neenal xuquuqal ixwaani xaqi mbokk yi fa bii sa bon na xamalu jóge la jëfee maanaam yàlla bu la nattoo sa xaqi mbokk yi nga koy sànq nang ko war a wattooxuloo ko yàlla lay nattu xaq yi dox sa digganteeg sa borom tamit nga mujj sànq ko te loolu boo ko sànkee boo dee dem safara moo tax nañuy bàyyi xel ci jëflante yi nay rafet ci wax yi ci jëf yi ci pas-pas yi waaye jamono ji wax bam rafet jëf bam ñaaw ku la dàq wax ju rafet moo la gën a mën a jëf-jëf ju bon ju ñaaw kon nag nañuy bàyyi xel xaqi mbokk yi koo te jëflanteeg del daw xaq faxtani moom màng leen widaada zawil iqaa yi cofeel ak borom ak mbokk bi nafe ci jariñ leen wa difaa yeeg jañ li dara yi ñeexal lor li dara yi ñeexal lor yi wa man képp koo xam ne ubtuli natof na ko bi tarki xaqi ixwaani ci baxi xaqi mi mbokk yi day yaxa dana sànq xaq laay xaq yàlla jalla màgg na wa alaatam kawe képp kuy sànq xaqi mindeef yi wallahi yàlla lay nattu nga sànq xaq yàlla ku sànq xaq yàlla boo dee dem safara kon nag min xali ci yàlla mu kay wallahu yàlla fi awni alladi mi ngi ci dimbale képp koo xam ne aana dimbal na akaahu mbokkam xadisu qudsi la allahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni aqi is ngir lii ma wax ataana dikkal ñu fi xabarin ci hadis laa tubxidoo bu leen bañ saaxiba xaqi xaaliqinaa aji ànd ak xaqi suñ borom bu leen bañ saaxiba xaqin borom xaq ngay wax xaala fa kook dafa wuutee agraadukum seen xememteef fa laysa saa déet lii min safa muy bokku ci yàlla koo bokkut ak pas-pas bokku leen bëgg-bëgg te wuutee yu bëri ñàkk bokku bëgg-bëgg moo koy waral bu tax mukk ngeen bañ ko ki leen amel àq di leen tanjamal di la fayee ko bul ko bañ ngir loola waaye seetal bind ak yàlla bi ak seetal xiirtal ak yàlla mi ko def ci yow yàllaa ko sant la muy def waaye moom ci boppam bu doon moom mënu ko waaye na nga ne waa ji dafa bon dafa soxor dafa xanjaan tey moo xam ne maa ko gën a bon gën koo soxor loo xam di ko def ngir li ngeen wutee bëgg-bëgg loolu baaxul fa zaaka loolu le maadudun lu ñuy lim la mina shirki ci bokkale xafi yi gu nëbbu bañ borom xaq ngir lim wuutee yow ci bëgg-bëgg loola sax shirkul ak xafi la te shirku baaxut mën naa yóbbu ni safara kama ataa naka la dikka an rasul yéen too ko wax faxta fi na nga xeeñtu wax ja wa shirku bokkaale ak faa moo gën a nëbbu min dabi bi nam li ci yukkatu xorondong fii ummati sama xeet ni ko yontu bi waxee maqaalu xayril rusuli mooy waxi gën ji mindeef maam Khalifa dafa junj hadis ba yontu fa daan wax ne bokkaale gi nekk sama xeet wi moo gën a nëbbu melentaan wu ñuul wuy dox ci lëndëm gu ñuul ci kaw doj wu ñuul loola na mu nëbboo maanaam bokkaale gi nekk ci sama xeet wi moo ko gën a nëbbu bokkaale yooyu bokk na ca ngistal bokkaale yooyu bokk na ca nekk abidul agrad yow kat sa jaamu yàlla gi yëpp ak xememteef rek la xememteef ngay jaamu dégg naa dog sàngam ku koy wir sàngam da nga xam nangam nga tax nga di koy wir mais yàlla taxatut kon yaa ngi bokkaale dégg naa tur sàngam ku ko yëngal da nga xam fattu baa nga xam wërsëg nga dem naslu kurus ak juddee per tiim ko yow jaamootoo yàlla mais loola ngay jaamu su ko defee tamit koo bokkul ak bëgg-bëgg rek bañ ko ba mel ni da ngay foone lu bon lii ci moom la baxee ko te fekk yàllaa ko xirtal ci yow waaye wala tuhibboo bu leen bëgg baatilan lu neenu loo xam ne wi fiqal xarit dafa dëppoog xememteef yow ku nekk ci lu bon comme dëppoog naag sa bëgg-bëgg nga ànd ak moom ku nekk ci lu baax bu xuuteeg sa bëgg-bëgg nga mere ko foo ko teg fa saaka loolu min xafi shirki bokk na ci aji dëbbu ji bokkaale xad xarada loolu gaar na fa innamal muminu ndaal aji gëm ji man yahwa mooy ki sopp al muhiqu aji dëggal ja ak nu mu mën a mel donte saaga na ko wa yubxidu mu bañ mubtila aji neenal ja xaytuman taqa fu mën di tuddee kon képp koo xam ne da ngaa nekk ku julit piir yow dëgg rek ngay bëgg ku ca ne rek nga bëgg ko ak lu ngeen mën a séq yow neen da nga koy bañ ku ca ne nga bañ ko ak lu ngeen mën a séq waaye tey xam na fi ñoo xam ne li gën a bëri bu ngeen bokkee bëgg-bëgg rawatina ngeen bokk ab sëriñ bokkam naanu waay waaja lu mu bon bëgg nga ko ne comme bëgg na sëriñ bi rek man sama yoon ne ko ci mënu ma gisati mbolam koo xam ne tamit lu mu baax ak lu ko yàlla may bu ngeen xuutee sëriñ rek nga ne kii de comme moom bokkuñu sëriñ man gisuma ak mbaaxam foo ko teg
loola bokkaale pire la te loolu moo bëri suñ penc bi. wa bughdu zal baatil li bañ borom ak neen fil qalbi ci xol yakun dana nekk mahalluhu palaasam ngay wax ne yakun nekk mahalluhu fil qalbi bañ borom ak neen ci xol lay nekk xaytu yaqaafu foo xam ne ragal mubtiluuna way yàq ña kon nag tikaane bi bu ama am solo la yellante woon nañu bind ko ci ndoxam wurus di ko jàng kon booy jàng Laxdari mi ci taatu kër gi dafa lay wax ne del bëgg ngir yàlla di bañ ngir yàlla mais loolu di muy gàtt gàtt ni mu jafee bëgg ngir yàlla ak a jafe bañ ngir yàlla ak a jafe li gën a bëri mooy bëgg ngir intérêt bañ tamit ngir intérêt te nit ki bu bëggee ngir yàlla yàllaa koy dooleel bu bañee ngir yàlla timit yàllaa koy dooleel amoon na benn nitu yàlla dañ doon jaamu ak garab ci dëkkam ba mu xëy ne da koy gori saytaane iblis traversé ko nekk waxambaane wu am doole foo jëm garab gi laay gori lu ci sa yoon mu ne ko danaa ko gor doo ko fi goree ñi songoo màgget ma daane waxambaane wi di iblis mu ne ko nañ waxtaan yow lu ci sa yoon jaamu ko say doom jaamu wuñ ko luy sa problème mu ne ko dépense mu ne ko kaay ma lay jox dépense at weer wu dee 200 000 da nga bëgg ta nga bàyyi fi garab gi comme nekk loolu ci dara mu ne ko d'accord ñu toog rek ñaari weer joxewut dara mu gàddu séemañ wa foo jëm damay gori waxambaane wa traversé ko ñu songoo waxambaane wa tabaarakallah daane màgget mi mu ne ko waaw yow lii nu mën a demee bañ songee weer weet la ci laa ëppoon poids maala daane lu tax yoon wii ñi songoowaat nga ëpp ma poids taman boobaag léegi li ma fi entraîné te yow yaa ma daane mu ne ko bee da ngaa maroon ngir yàlla yàlla dooleel la bii da ngaa mer ngir sa bakkan moo tax yàlla néewal la doole moo tax kon boo fi goree garab gi ba fuddu sa ndigg màgget ma ñàkk lépp kon booy mer na yàlla tax bul mer ngir bakkan bul mer ngir waaso bul mer ngir ak farparloo yooye boo ko defee ci sa jabar ci sa doom ci sa mbokk ci sa xarit ci sa àndandoor yàlla mocc dooleem jaga torox maam Khalifa ne huna fii intahat la jeexee wasiyatun dénkaan lil fuqara ñu ñàkk ñi mooy taalibe yi rek la ca namm ahsin rafetalal xéemal rafetal bi haa ci moom ndax man ci way yu xàkki guy niroog durara wurus ndaw way yu rafet su masalaatu wasalaamu naami guy doolee ko ala nabi safwatil anaami kii sell ak mindeefi wa alihi wa sahbihi al a'laami ñi nga xam ñooy kàngaam ya maa hatafat feek sabna xawaatiful xamaami way sa bi pitax yi feek loolu bi nga xam yàlla na yàlla julli si yonent bi kon gis nga dénkaane boobu ñu amee solo bi ci tegu mooy wasiyatun li maasiki wirdi moo ngi jàpp wirdo cheikh yi ñoo ko moom suma wasiyatun li baadi talaba benn ndénkaane ngi nii maam Khalifa ne cheikh a ko jox ko taalibe yi li baadi talaba wa hiya moom dénkaane ba kama qayyadahu naka la ko dénkee naka la ko tënkee wa kataba mu bind ko bind na ko tënk ko min baadi bisimillahi gannaaw tudd yàlla moom lay xubbee moom toujours wasalaatik jol na bi sontu bi safwati saadaati ki nga xam ne mooy sell ak sang yëpp buñ dajee mooy seen sang alayka yàlla na nekk ci yow billaay ci yàlla wa kun nekkal bi tasfiye ci sellal bi tasfiyati qalbi li ko lool mooy sellal sa xol bi fii sirri ci li nëbbu fi la alaani ak lu feeñ seexay wax ne iyaaka mooy tandikul min muxaalafaati amrihi ci huuteeg ndigalal yàlla wa kun nekkal muawilan di aji sukkandiku alayhi ci yàlla waddirihi na nga xam loolu war da gërëmal bi hukumi ci xatteem bi kulli amrin ci mépp mbir wali majaarin ci lépp ci dawuwaay ngay wax ne wala lépp loo xam ne xudira dogaleef na ko li majaarin ci dawuwaay yi na nga ko déggoo bi sabri ci muñ lu yàlla dogal yàllaa ko def kenn mënu ko moo ko sañ kenn sañu ko su boobaa tamit bu méttee wala mu tiis muñal bu neexee gërëmal wastain na nga dimbali ko xalaa jamee saaka ci lu booleem loola ku bëgg bu yàlla dogalee mu neex nga sant mu tiis nga gërëm nga muñ boole ko gërëm del dimbali ko bi kasrati sikri bari looy tudd yàlla bi qadri xaalika kem sa mbir wa bi xuduril qalbi sikar ba na nekk sikarul madat mais bu mu nekk la sikarul adat sikarul adat moo yàqal ñu bari naa def lim bi dóor ko baxee ko fi waaye teewluwoo ko amoo ci benn ak madat du jariñ ba bi xuduril qalbi teew ak xol mooy madat fa huwa moom maa yoxinu mooy lu jariñ la ka ñaala xalaa wasiyatil xutbi ci dénkaani xutb bi almakini mooy ku dal ki almakini mooy ku dëgër ki almakini mooy kuñ dëgëral ki boo ko defee fail bi maanaa maf'ul loolu lay doon boo defee nag fail bi maanaa fail mooy aji dëgër ji wa zikru tudd yàlla ajdaahu ba ca hëpp njariñ xalal masoor ke lu ñu siiwe la
salaatu fatihi mooy salaatu fatiha del jàng salaatu fatiha lu bari maal xudóori ànd ak teewlu xol li annaha naka moom salaatu fatiha te kafalat warlu na bi kulli ma lépp loo xam ne talabtuhu sàkk nga ko dunyan ci àdduna wa uxran àllaaxira fax la maa xamal loolu salaatul fatiha lépp looy soxla ci àdduna ak àllaaxira man na ko kon takkoo ko waman képp koo xam ne xad aksara dafa bëri min isticmaaliha ci jëfandikoo salaatul fatiha kaana dana nekk dana bokk min asfiyaayi xaaliqil wara ci soppee ki bind mbindee fi di yàlla ku takkoo looy bëri salaatul fatiha rek bokk ci xaritu yàlla yàlla ñu ko yàlla defal wasaanil amri ñaareelu mbir ma minal wasiir ci ndénkaane ba tarkul muharramaati mooy baxi yu xaraam yi zil maali ya yey ko jug alal takkoo salaatul fatiha yu dul jeex ci sa kurus gi di lagar-lagari te foo toll yaa ngi tiriyan di lekk xalu jàmbur yi koo jëflanteeg lekk xalalam salaatul fatiha gi sori hudde salaatul fatiha jooja balaa mën a jariñ dëgg-dëgg na fekk ngay dundee lu lew ci lekk lu lew dëkk fu lew warwaay bu lew yëre yu lew li alimenté sa jëmmu jéeg lépp nekk lu lew waaye benn tibab bu ñam bu xaraam nga lekk ko donte yaa ngi pëndante toroxal sa bopp ki jaamu yàlla boo ñaanee naka la ko yàlla nangoo na ko hadis bi waxee kon nag teetal yu xaraam yëpp rawatina yu ko jug alal ak lan ci lekk wa maskanan ak ci dëkkuwaay kaza naka noonu malbasan ak ci soluwaay fa manta labbasa képp ku suubu bihaa ca yooya yu xaraam yii donte yaa ngi bëri salaatul fatiha faqat asa kooka lor na faqat asa kooka naqaral na su ko defee nag Seexu Tijaan nee na xutbul ibadaati xutbuy mbooleem mooy seefu mbooleem jaamu yàlla yi mooy jaamu yi ñu jaamu yàlla bu doon machine vide béricain ba wallahi huwa moom xalaalu mooy lekk lu dagan man dayaa képp ku sànku xalaala lu dagan daa dana sànku xaalu mbiram képp ku fi baxi lu dagan da nga torox da nga sonn ki jaamu yàlla doo am benn cër da nga sonn ki jaamu yàlla doo jot benn caf nga da nga sonn ki jaamu yàlla doo am benn maqaama kon lekk lu lew mooy cosaanu mbooleem jaami yàlla yi mbooleem jaamu yàlla yi wala taqul bul wax mukk ne aynal xalaalu an lu dagan lu dagan du fi ñàkk yàlla du santaane dara di ko fi jëlee lum santaane ne hut leen ko rek fekk mi ngi fi mi ngi ci jamono jone moo tax maam Khalifa ne lu dagan fa huwa moom fii kulli makaanin mi ngi ci bépp barab boo dem fekk fa lu dagan aw samaani wala bépp jamono faxta fi na nga ko xeñtu jamono mënu koo yàqoo ba lu dagan du xam place mënu koo xatee ba doo fekk lu dagan man la mi gir ko amul nag naylal xalaali am ak lu dagan saafi lu set wecc lu dagan lu sell carrément loo xam ne seet nga cosaan la cosaan la mu dagan loolu xamul yow daal lu dagan luñ kooj la rek par exemple xam nga cosaan la dagan na mais cosaanam boo ko laalee fekk fa dara kooka masa dox na daruratan ak lor xalal xilaafi ci wuutee lakin li fi nekk saa kii yaxtaaju na xaajoxoo lil faqdi ci nemmeeku daqiqi bu xat bu sew naka nemmeeku bu daqiq di ko nemmeeku ca nam gën a sewee di ko hittewoo wal ihtidaa ak gindeeku fii madaayiqi tariqi ci xatuwaayu yoon yi su ko defee tamit na nekk tamit taalluqul qalbi xaju xol bi nga seet ko seet fu nekk nag bu demee ba nga xam ne daal luñ kooje fi de lekk ca rek ba rek nga hut ca yóbbal boo xamee leneen sànni ko waaye nag bul ca hut yooyu lu lay maanaam waruwaay bul ca hut dëkkuwaay bul ca hut yeneen moom daal lu mën a mëdd dund rek lu mën a mëdd ak dund kese ñetteelu dénkaande bi mooy taxalluqul qalbi mooy xaju xol bi bil irtihaali ci laxas rek laa jëm ci yàlla fi jamel haali ci mboolem mbir yi wa tarku ma siwa ba lu dul yàlla foofu moom gaaya mooy dayo ba akramana yàlla na terañu laahu yàlla bisil inaay ci bi la jagleel mooy jël sa xol bi aj ko ci yàlla kese lu métti bul fàtte yàlla xéesi fàtte yëpp bi ci gën a bar mooy fàtte yàlla wa in yakun bu nekkee saaka loole le xal imtanaha di terehu mooy lu dagan la xalayka ci yow laasim taqooxal bu ayda kulli fardin gannaaw farata bu ne mooy maanaam bu fekkee aju xol bi ci yàlla fa jafe wa in yakun bu nekkee saaka loolu le mooy aju xol bi imtanaha di tere xalayka ci yow laasim taqooxal bu ayda kulli fardin gannaaw julleeg farata gu ne sa doxa gi ñaan ga nag maam Khalifa fa koy junji boo demee ci xisbul awraat ahsaabul awraat fekk ko ca wasaaka loolu mooy allahuma yow buur bi alayka muawili allahuma alayka muawili wa bika malaasi wa ilayka altijaa'i wa alayka tawakkuli wa bika thiqati wa ala hawlika wa quwwatika i'timaadi wa bi jami'i majaari ahkaamika ridaa'i wa bi iqraari wa bi saryaani quyumiyatika fi kulli shay'in wa adami ihtimali xuruji shay'in daqa aw jalla an ilmika wa qahrika hatta laxsata sukuni lii
dafa bokk ci ñaan yi meññal xol ku koo xam ne sa xol bi aju ci yàlla dafa jafe ay caaxaan da cee bëri Seexu Tijaan nee na julleeg farata goo julli sëlmal rek jàngal ñaan gi gën caa bëri juróom-ñaari yoon gën caa néew ñetti yoon boo koy def booy am connexion ci diggante sa borom sax doo ko tay ñaan gu mën a maye réseau ci diggante jaam beeg boromam la moo tax maam Xalifa ne wa zaaka loolu allahumma alayka maa alayka mu awili yaay sama sukkandiku waay fas dut na nga takk fas dut na nga xeewee bii ca wedda nga sa loxo jàpp ko mu dëgër rek la bëgg a wax yut laa def na jàng ko salaatu ñetti yoon ba'da kulli fardin aw sab'a maraatin mbaa juróom-ñaari yoon fasaaka loolu mooy juróom-ñaari yoon mardi mooy luñ gërëm ga nag juróom-ñaari yoon yaa gën a baax de maam Khalifa ne wa in raayta boo gisee xaaluhoo mbiram mu xaalifan di aju teg nafsaka sa bakkan sakkir haa dee ko tudd bi ci moom te lattu fan ci ñëwenti su fekkee yaa ngi koy def juróom-ñaari yoon mais ba tey des na dee ko dawal toujours rek di ko jàng ci sa làmmiñ heure bu nekk rek sa xel daj ko nga di ko jàng waaye tamit nag bu demee ba jafe wasbir muñal ala tahammuli nafs ci xenu bakkan bi ala taalluqil qalbi ci xaju xol bi ma ci lépp loo xam ne naw bi mawlaana ci suñ borom xalaa boobu kawe na baabun moom xol bi mooy buntu kabirin bu mag mu ne moom wala ñaan googu ma wax muy aju xol bi ci yàlla billahi baabun buntu la kabiru mag min xulumi zal majaali ci xam-xami wi le lef maanaam boo jëlee sa xol bi di ko aj ci yàlla dana la ubbil may dana la ubbil xam-xam yu bari ñaan gi tamit ñaanu waay bu mag la buy ubbi xam-xam buy ubbi may yàlla mu xam na ko man saaka ki ko mos ku ki mos aswaaqa rijaali mos waayu góor ñi ku ko mos xam li muy jariñ xalayka na nga taqoo bi islaahi ci xéwénal naf siñal bakkan ala qadri istaa kem sa kartan wa buxi na nga sàkko xamala jëf ju baax fa safaru tukki moom ngi xalaa xiraat tawilu dafa gudd wala umru dund bi xasiru fa gàtt wa ximlu ko sa xen bi mooy sëf bi saqilu dafa diis loolu nag asaabul umóor yi moo gën a jafe ci mbir yi kuy tukki mu gudd boole koog di dund bu gàtt ñi sas dafa yóbbal boo xam ne dafa bëri boo góorgóorlu hut doo yóbbu dara da nga fi nekk yi caaxaan ba malaaka mi ñëw nga ne ko lawlaa axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min asalin walay sa yun jika deddi la jariñ si wal amal lu dul jëf lahoo ñaal ko foofa ca àllaaxira subhaan tudd na ma sellam faslug soobal ilay jëm ci suba la yoon wa maanaam boo xeggee ci yàlla du la dara du la fa jariñ lu dul jëf rek walay sa yun jika deddi la jariñ si wal amal lu dul jëf lahoo ñaal yàlla subhaan tudd na ma sellam faslug soobal suba lahoo yoonam ilay jëm ci moom aqbil na nga jublu an laa ci yàlla bi qalbin ci xol muhtadi buy giddee wasrif na nga wëlbati wujuhan naasi xanamu nit ñi tursada jubaleef la an ka walis la nit ñi ku leen jublu ñu yàqal la wallahi nit ñi jéng lañ nit ñi gàllankoor lañ boo paree hut ki sa bopp bu leen nit ñi xuy see rek nga yàqule moo tax mu ne yuqbilu dana jublu alayka ci yow rabbuna suñ borom dana nangul kon yuqbil dana nangul alayka ci rabbuna suñ mawlaaka kay sa borom bi rahmatin ci yërmande min hu bàyyi ko ci bam wasaali kafaaka doy na la sëkk wa man yakun ku nekk enradi duddu xan illaahi wali si yàlla fallaahu yàlla yor dana du mooyu wa maa naal doo xam di daa ngër ba ne ku wan yàlla gannaaw yàlla wala gannaaw nga yàqule alayka war na la billaay ci yàlla bi raf di ma si waa ci fëgg lulul yàlla baal lulul yàlla jàpp yàlla iyaaka mooy tandikul wal iraada ak du mooyu an ridal ilaahi wala si gërbande yàlla wa man yuqaalit ku jaxasoo aw yu amil mbaa mu jëflante waraa mbindee fi fal yàkku na nekk lillahi jëflante ba na tegu ci yàlla soo ko defee yàlla moomu yàq yi moo lay fegal dararam mboolem lor yi fii wa ci na ihsaani na nekk lu tënkuhu ajuhu ci xana mag rafetal maa jamihil xalqi fii wa ci ihsaani jamihil xalqi ci xana mag rafetal jëmee ci mboolem mbindee fi laakin li fi nekk saa lii jamiahu léppam nag na fekk lil xaq yàlla rek tax jëflante ga na nekk ci anam gu rafet te fekk yàlla lal ko akbaru maa yaxussukum wala akbaru maa yaxuddukum li gën a màgg ci loo xam dana ñaax leen xale yi ci moom man xalifa Seexu Tijaan di leen ko ñaax sallu na ngeen di julli madda samaanikum diirëb seen jamono xale yi ci yonantu bi maa xuduril qalbi ànd ak teew ak xol fa hiya moom julli googa kan su mooy ndàmbu la azamu moo gën a màgg wa suxru mooy ndëxañ teef baxan mboole seen wala isu mooy tedd nga ja dénkaane ba jeex na summa salaatu wasalaamu daa imee ni ñaar ñu dappetoo ala nabiyina al mustafa kade kuñ rabaloo aminu mooy kuñ xoolu ko dénkaane bi bu ama am solo la boo ko seetee nga ko doon résumé dénkaane la boo xam ne daal la ko tax a jug lépp mooy fexe bañ a xuute ndigali yàlla yi nekk kuy sukkandiku ci yàlla jamono june loola la ci mën a dimbale mooy bëri looy tudd yàlla moo cee gën a jariñ ak bëri loo julli si yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam su boobaa yàlla mën la caa dimbale bu ñaareel ba mooy fexe ba mbooleem lu xaraam yi ci yu ñuy lekk yu ñuy sol
ñuy jëfandikoo nga teet ko nga bañ a sànq xaq mindeef yi su ko defee ndax boo ko defee yàlla sànq sa xaq yi ñetteel ba ci ëpp solo nag mooy jël sa xol bi aj ko ci yàlla rek laxas jëm ci yàlla wan mindeef yi gannaaw su ko defee loolu mooy li lay mën a jariñ kon dénkaane yaa ngóog